yeewu gannaaw nelaw dafa bokk ci aaya yàlla yi gën a yéeme, waaye tamit lay tettale kattanam ak matuk nguuram. Dafay niru lii di dekki gannaaw dee, loo tax alquran daan di tuddee lii di nelaw faatu, mu tuddee lii di yeewu dekki gannaaw dee. Dikkal nag ci lislaam ay xeetu teggin ya yàlla ci julit mu daal di sàmmoonteeg moom jamono bi mu yeewoo. Bokk na ci na góorgóorlu yeewu balaa fajar ngir jëriñ ruuxam ak bakkanam, waaye tamit taxawee jaamu yàlla yi nga xamantene da koy wéral. waaye tamit waxtu boobu muy waxtu bi gën a sell ngir jaamu yàlla ak jàng. Yonte yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne yow yàlla yàl na nga barkeelal sama xeet bi yeewu ba ñuy yeewu njël. Na nekk tamit luy njëkk a jaar sa xel, luy njëkk a togg sa biir xol, waaye làmmiñ bi li ciy njëkk a daw mooy nga daal di tudd yàlla kennal ko. Yonte yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ñaan bi nga xamante ne moom la ñu war a wax gannaaw bu ñu yeewoo. Xuzayfa radiallahu anhu dale koy nettali, mu ne na nga wax alhamdulilahi alladi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur. Na nga gaaw sa gannaaw boo yeewoo ci jàpp julli moytu wax ni dama teyal wala dafa sedd wala boog dama gëmmentu ngir mbir yu mel noonu le cheytaane moo koy taaralal doomu aadama bi ak bakkanam bi nga xamante ne du ko digal lu dul safan. Yonte yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne doomu aadama buy nelaw cheytaane da koy fasal ñetti fas ci gannaaw bopp bi dale ciy door, nee ko nag na nga nelaw nelaw bu ba yendoor, bu yeewoo tudd yàlla benn bi daal di firinjeeku, bu jàppee beneen bi daal di tas, bu jullee beneen bi daal di firinjeeku, waaye mujj nag nekk ku ànd ak teeyu bakkanam ak cawarte. Bu ko deful rek ñagas ñagas bakkan moo koy dal ak tayal. Da nga xër nag ci yee sa waa kër ci ànd ak teey ak ndànk, fàttali leen ni jullikat moo gën nelaw. Yonte yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàl na yàlla yëram waa joo xamante ne moom dafa jóg guddi di julli waaye mu daal di yee waa këram. Yonte yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nekkutoon du nelaw lu dul lii di socc mu ngi ko teg weti bopp bi ngir bu jógee kat loolu lay njëkk a jëfandikoo. Yonte yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne soccukat dafay laabal gémmiñ waaye yàlla da koo bëgg.